أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها من الشيطان الرجيم وسرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi siifur seen bi nga xam ne mooy sàkku ngërëm ak seen bi nga xam ne mooy Touba Mboul tey jii nag ñu ñëwoon ngir ànd ak yéen ci ngan gi nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi ngi koy amal foofee ci Touba Mboul bis bii nag ñu ñëwoon ngir ànd ak yéen tertu bi nga xam ne waa dëkk ba ñi ngi ko doon tertu ànd ko ak kilifa ya ku ci mel ne Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Habibou ak Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Mountakha. ولدت قديما بالابتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي ولدت قديما بالابتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ولا كل ذي من وسائل ورتبة عن المصطفى وجيه وسور واسع واسع له ثياب dëkk boobu di Touba Mboul nag dafa nekk dëkku boppam ndax dëkkub Serigne Bassirou la woon waaye jamono bi ci ay loxoom la nekk. Serigne Mountakha nag baaxoo saa bu ñu gàmmoo ba noppi muy amal tànki nemmeeku ci dëkk boobu nga xam ne mooy Touba Mboul ak Darou Salaam Typ nga xam ne ñaari dëkk yi Serigne Bassirou la yoo xam ne ci boori Saloum la ñu nekk. ولي النبي للبرايا رسول من به سوانا هذا الظلم والظلم بدادي لربي والمخفى ويزدي ومن حبه والله ولي كان بالرب وسرت بباق سرت حقا له به عديما لخير الخلق بالبؤس والصف أروم رداما كل ليزداد يده لأصحاب من قلبي هواه ويمنع إلى يرنحسب النبي قائدا لهم سرورا بديا بمن هي قدره أهبتي الدار حساب النفاب إلى إلى خير كمن ليس يضرب أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوقوا الكفار والكل جزوا وسود على الأعداء متابيع في الفجاء وكل فجاء سجل الكفر يجزوا وسود المديع لهم سود تجرد يبوج بأن يبكي ويمحى تجرد يا خادم المختار لا تنسى صبره فمن ينسه المال من المخطب أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي مصطفى الخير أنه أبو حفص الفاروق وثرواه نادر به تستدين المصطفى إذ حبيسا بمن لا نعفان سرعيا له نور ثم النور نعم المبور أبو سبتي المختار والرمن همي عليم على بابي نعم المجرب أصحب رسول الله إني حليم مريبا لكم في الله والله يغنم أصحب رسول خديم مهيبا لكم بالله والله يظلم نادي رب الله نعم المهيمن عن الميل أمتي هو الحق أمن نبت لقابا لمولاي وده قديما لمن نظر
نسفت بناء الميت بالحق مانعا لفرد ولا خلق ولا أيضا نويت الدوام الذكر والسر خادما لخير الورى Hizbut Tarqiyyah nag baaxoo nañu saa bu Sëriñ Muntaxa di ñëw foofu danañu ko tertu njàng fa njàng mu am solo. نبي أديب ذو حياء معذب نذير لمن بالجود والسر يعلن نذير بلا مثل عليم. Sëriñ Muntaxa nag ginnaaw bi ñëwee ba ñu dalal ko waxtaan na ak mbooloo mi waaye sànni waale fa ay kàddu yoo xam ne mi ngi jëm ci Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëriñ Habibu. mu ne kon alhamdulilah rabbil aalamiin yéen ñi fi nekk mu ne gis na tolluwaay bu baax a baax ñu ngi ci gën a sant suñu borom bu baax di leen sant nag yéen itam di leen gërëm ci taxawaay boobu mu ne ñu ngi def bu baax mu ne taxawaay lu gën a dëgër lu gën a yaatu mu ne moom sëriñ bi mu gën a am mbégte fa tabarakallahu jërë ngeen jox mu ne loolu rek mooy tànk yi ñëw rek ngeen xam ne nañu fii mu ne te jëm yi rek ñoo ko tax a jóg mu ne ñëw fekk leen fi mu ne ànd fi nekk fi ab diir mu ne ñu xam ne ñu gën a fàttalikoo ñu gën a soññu ci suñu diggante ak li ñu fi boole mu ne lislaam rek ak taalibe mu ne pour fa tabarakallah ci cat boobu rek mu ne am na beneen cat bu fi jugee bu ci jugee muy Cheikh Abdoul Bassir nii doomi Cheikh Habib mu ne nañu xam ne moom sëriñ bi ñu ngi sant bu baax Cheikh Abdoul Bassir moom suñu Habib mu ne xam na baax mu ne xam na baax moom sëriñ Bassir lii barab bi mu ne xam na dafa di ak cër ndax cërëb sëriñ Habibu moom la xam ci dëkk bi mu ne loolu moo doon diggal lépp fi andi woon mu ne loolu Cheikh Abdoul Bassir nii xam na ko baax mu ne tax na ci mu ne loolu ñëpp gis nañ ko teg nañ seen bët mu ne ñëpp teg nañ seen bët mu ne kon ñëpp danañu xam li dëgg-dëgg bi nekk fii ci Cheikh Abdoul Bassir mu ne léppam moom Cheikh Abdoul Bassir parce que fekk la mu ne léppam yitte la mu ne léppam ak jublu la mu ne te loolu weesul lislaam ak taalibe mu ne ak itam dundal wëlëre mu ne wëlëre boobu di doxoon diggante Cheikh Abdoul Bassir ak Serigne Habibou mu ne loolu Serigne Bassirou Mbacké bi xam na ko bu baax mu ne xam na yëpp da cay yéene mu ne xam na yëpp fa mu ko toll mu ne kon taxawaay bii mu ne kon ñëpp dañuy xam biiram ak bitteem mu ne kon li nga xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët mu ne daara ji nii mu ko def
nii mu ko dundalee nii mu ko taxawalee woote ci képp ku jullit bi ak taalibe mu ne sañ dafay ñëw di fi sàkku si xam-xam di fi sàkku si xam-xam mooy alxuraan ak xam-xamu diine mu ne loolu nag mu ne loolu jëf réy la mu ne taxawaay réy la mu ne fa tabaarakallaahu mu ne dafa nañ ko lool mu ne nañ ko lool xolam set na ci moom mu ne xelam yëpp dara na ci Cheikh Amadou Bassir mu ne dara na yëpp am xelam ci barab bii mu ne ci léegi lu fi war sëriñ bi mu ne toog moom sëriñ bi sur noppal ko ci mu ne mu ngi ko seeraat ci ndam bu baax ak ngërëm bu baax di ko ñaanal bu baax mu ne suñu borom mi nga xam ne mooy dafa ko dindi mu sàmm ko mu sàmm njaboot bi mu ne dolli ko ak wér fan mu gudd mu ne ak kattan bu mu mën a àggalee liggéey gi bu mu kattan bu mu mën a àggalee yéenam ci liggéey mu ne yéene waaye yéene suñu Bassirou xam ne ne yow fenn mu ne xanaa dañ koy ñaanal wér ak kattan mu ne fu yéen di toll rek mu ne لك المن يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من لا إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام والكل قد سلام لبس ثياب المجد والبل والمنى وفيك من الأقلام لقيت من الأعداء ما دلنا معا على أنك الليث لمن جاء يبغي منك نيلا وهدى حتى يا بغيدا لمن قالوا جل لكم ذو تجرد عذاب شديد لك الدار أبكي من إلهي صلاته عليك ما نديم يا من مالك الله على الله من قاد بالمصطفى ترى توكلت على القادم الله عليه بما ديرا ليمن قادما لعبد البي أسرام خير البرايا محمد صلاة الذي لقال خلد الوصال على المصطفى خير البرايا محمد صلاة الذي لقال خلد الوصال عليك صلاة الله يا خير مدبر بتسليمي يا من عليك سلام من له الأمر كله كما بك لي خال المزيات والرجال عليكم صلاة ما صلاة بكم من الواسع الباقي الذي خلد اللقاء على ابتلاء الله بدايك خير من له سوة القتول بكلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها من الشيطان